macha allah tey mbokk mi nag niñ ko waxee ci njëlbeen ga muy bayra wu am solo lañ indi boo xamante ne ci alquranil karim lañ koy liggéey ndax alquran itam bawu dara maa farak naa fi kitaabin min shay'in moo tax waxtu wu ne rek lépp luñ ciy indi duñ génn mukk alquranil karim muy njëriñ lu am solo loo xam ne mbokk mi képp ku nekk ci barab bëgg jigéen ñi sopp la lool ngay góor bëgg jigéen ñi sopp la jox la bopp lool bëgg la ba foo toog itam jigéen ñëpp wër la wala nga nekk góor goo xamante ne wala nga nekk jigéen goo xamante ne itam da nga bëgg bayra moo xam nga bëgg daal jëkkër bëgg ci góor ñi wër la nga tànn ca ku la neex di itam kon nanga ko def wala ki nga xam ne dafa yor place di jaay bëgg waxtu wu ne rek nit ñi di ko wër jaay ma ku dul am app wala nga yor place di liggéey waxtu wu ne commande yi di la sonal na ngay saxoo bayra bi te di ko def nit ñi danañ la bëgg te jàmm rek mooy ëpp ca ña la bëgg képp ku la ca yéene itam lu bon ànd naa muslu goo xamante ne ku ko muslu yàlla dana ko musal moo tax waxtu wu ne rek ñu ngi leen koy indil te di leen ca ñaax itam ngeen koy def ku ko mënta def itam waxtu wu ñu wooyee bu yàlla defee ñu am jot danañ ko liggéeyal mbokk yi niñ koy liggéey nag yomb na muy bayra bu am doole da ngay bind astaghfirullah gannaaw ba nga bindee kun bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallim nga daal di bind astaghfirullah bind ko ba muy 100 fois boo paree nga bind allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim ok nga bind ko ci lima téeméeri yoon allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim comme ni ngeen ko gisee nga bindee ko téeméeri yoon mbokk mi bu ngeen paree itam ngeen bind talzam boobu dafa xaw a jafee liir nag waaye ku koy bind rek nga bind ko ci noonu ñu ko bindee mu leer nañ ñi nga bind ko ba muy 1111 ndax buñ ko liiree itam danañ ci juum ca baat bi ndax xaw a naqaree liir ndax talzam ñaare noonu lay mel waaye ngeen bind ko ci 1111 bu ngeen paree ngeen ñëwaat bindaat allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim comme ni ngeen ko gisee woon tey moom bu ngeen koy bindaat comme na ngeen ko bindee woon sans fee tey da ngeen koy bindee ci limu 313 mbokk mi boo paree mu ne ismu matlub nga daal di bind fii Maymina baat boobu noonu fii Maymina boobu la ñuy jàpp bind ko 7 fois Maymina ba muy 7 fois boo paree ci loolu mbokk mi nga daal di bind phrase boobu topp si ala rabbu yawma laka min huna saalihun la siyama yawma bi daarata juli mbokk mi noonu ñu ko bindee noonu nga koy liiree noonu nga koy bindee nga bind ko moom it ci limu 70 fois comme ni ngeen ko gisee ni ala rabbu yawma laka min huna saalihuna la siyama yawma diini yawma bi daarati juljuli nga bind ko moom it ci limu 70 fois mbokk mi boo ko bindee ba pare nga daal di bind allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam nga daal di koy tëjee loolu mbokk mi boo pare nga daal di koy xooj ci ndox mbokk mi boo ko xoojee ci ndox nag li muy ànd ak mooy da ngay wut reenu mbanqanaas gis ngeen ko mooy lu weex loolu ngeen gis noonu mu mel ne bekki suukar noonu reenu mbanqanaas la boo pare nga daal di wut itam xobu ngarara ku ko xamul moo nekk noonu ngeen gis noonu su dem ci jaaykat yi jaay ñoom xam nañ ko ñu daal di lay koy jox nga daal di koy booleeg moom mbokk mi boo ko jëlee nga xooj ko ci ndox nga def waxtu wu ne suba teel boo balaa ngaa génn sa kër nga sangu ci benn yoon saa boo xëyee nga sangu ci benn yoon du ko sangu ba muy fukki fan ak benn mbooloo moo toog baat ba ñuy wax yow lañ koy laaj mbooloo moo mën a toog itam loo foo woote nit ñi lay wuy si loo bëgg itam boo ko waxee nit ñi danañ la ci jàppale muy bayra bu am doole boo xam ne doomu aadama bu ko am wallahi yàlla dana ko may tàggatal ko mbooloo tàggatal ko daraja tàggatal ko yëkkati ko muy lu am solo loo xam ne tey loolu lañ leen doon waxtaanal di ñaanal ñëpp jàmm itam di wax ne nag ñaare vidéo yi léeg-léeg muy xaw di tardé waaye nag liggéey bi ñu jàpp tax léeg-léeg sax ñu dem ba xaw koy bëgg a def waaye duñ ko sañ ndax itam ku ñëpp di itam bàyyi xel ñaare itam wax dëgg fa la mënuñ ko niile waxtu wu ne lu gàtt danañ ko ci dugal waaye ku xool niñ koy defee rek xam ne ci waxtu xat lañ koy def ndax dañuy fekk ci liggéey woo xam ne duñ ko mën a dagg waaye nag ñu ngi leen koy joxaat tey di ñaanal ñëpp jàmm di ñaanal ñëpp sutura ak wërsëg yàlla muy maye jàmm yàlla nañu ko yàlla defal bi jaay rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërë ngeen jëf